baaxe maam ay bant ñett ñi noonu lañ mel mais waajur wu ci xamoon xale bu mel noonu mbég mu muy indi ci kër wërsëg wi muy indi ci biir kër nga koy natt ci booy jëflante ak moom teranga sa wërsëg ni muy yokkee sa jàmm ni muy yokkee ci biir kër gi di nga leen bàyyi xel ba xam kenn ku ne ci gone yooyu lan moo tax mu wàcc ci biir kër gi ak lan mooy cirem ci biir kër gi am na ci koo xam ne paap bu fekkente ne doom ju mel noonu la boo amee seetlu am na noo xam ne boo koy yeewoo bu koy yeewoo moom boo wutee da ngay am am na noo xam ne su fekkente ne waajur nga li may wax ni waajur laa wu dëkk ak ñoom am na ci koo xam ne di nga ko seetlu paap boo ko xëyee suba may ko juróomi dërëm boo génnee contrat boo bëgg di nga ko signé am na ci koo xam ne paap am na ci koo xam ne paap bu xëyee yaramam tàng na la leer ne kër gi am na lu mu lay signal loo xam ne bu ngeen ko lijjantee ci kër gi jàmm dina am ci kër gi am na ci koo xam ne boo xëyee raay bopp bi ngay wuti dara nga xëyee nga raay bopp bi nga neexal ko ba mu ree la paap am na gàllankoor yoo xam ne da nga koy jub mais du àgg ci yow maanaam il faut nit ñi xam ne gone yooyu bu ñu wàccee ci biir kër ay ponk la maanaam li ñu yor ci ñoom mooy bëree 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 bëri ba nga xam ne maanaam du mën a mel ne ñun parce que li nekk ci ñoom dafa bëri mi ñu mel ne nga jël courant bu ëpp nga def ko ci ampoule gis nga ni ampoule bi di mel ni disjoncteur bi di tëbee ñoom dafa am lu nekk ci ñoom loo xam ne dañ ñu ko ëppale ëppale boobu nag moom moo tax ñu la koy joxe ci jëmm joo xam ne yow bokkut ak jëmm jooju léegi nag paap lan moo tax Sénégal nit da nga koy gis mu jël liir bu juddoo gut paap ngénteegun ko ñu wan ko waa Facebook wan ko waa WhatsApp wan ko ñëpp sa doom booy jënd mbubb xooloo mbub mi ko jot da ngay xool mbub mi gën a rafet pour nga wane ko léegi xale yi dañ leen a jël comme ni ñuy wane portable yi noonu lañ koy wane kenn ku ci ne sa doom bu rafetee yaa ngi koy wane bu fekkente ne nag léegi yow da ngaa yaakaar ne doom ji judd rafetaay bi ci yow la da ngaa yaakaar ne gaaw a wax gi ci yow la da ngaa yaakaar ne gaaw a dox gi ci yow la léegi loolu nga koy jël di ko tiitaroo bu jëlee pay nga dem fépp tiitaru ne sama dooma jël pay bu jëlee ndadd nga ne juruma ko di dem sax ba naan yaayam xii xam naa ne su ma ko juróon du mel nii loola moo tax paap xale yi ñu leen di bàyyi dafa am xale boo xam ne paap warul génn ci kër gi wala bu génnee dafa war a dem jàngi su jàngee dafa war a ñëw léegi nag dafa am koo xam ne moom handicapé mental la moom boppam moo handicapé boppam la am wiis bu ci manqué wiis boobu boo ko dee wër ba sonn doo ko gis xam nga kooku mooy kan paap mooy ki fekk mbindeef ne yow gone gu ndaw gu nu war a protégé nga jël sa téléphone ne da nga koy kex-kexe di ko filmé def yow yaay handicapé bi parce que handicap ci bopp la ne donc il faut que ñu def attention te xam ne Amérique président ba fa gaañu 1945 amul woon tànk Roosevelt amul woon tànk te dañ ko fal léegi nag su fekkente ne yow da nga ne gone gi kanamam neexuma wala kanamam ni mel dafa doy waar waa paap bu sa doom juddoo nga ne nii laa ko bëggee paap muy romb waañu yi diwlin tuuri ci kanamam kanam gi xaw a ñagas xanaa xale boobu moom da nga koy wane TikTok booy sangu ba càgg nga fëkkastalu sa tànk damm ngay soox xanaa kon da ngay filmé sa bopp di ko wane paap ku ne am nga looy nëbbal sa bopp dëgg la de ku ne am na looy baal sa bopp la ngay nëbbal sa bopp nëbbal ko ñeneen ñi la ngay baal sa bopp baal ko ñeneen ñi Sénégal nag am na ñett yoo xam ne nañ ci bàyyi xel benn yàlla bu ko neexoon ni ndox yi di wàccee ni taw bi di wàccee jógee ci asamaan ñëw noonu la nit ñi di wàccee par benn te du ko wàññi dara du ko yokk dara waaye dafa tàmm jël ñu dugal ñu ci biir nëbbu ñu fa ci sutura ñuy judd ci sutura te bu nu juddoo bu ko neexoon mu def ne xar dañuy judd rek ñu mar ñu dox yàlla ne déedéet bu ngeen juddoo naa leen bàyyi ngeen di jàng tëdd jàng toog maanaam loola est ce que ñun ñu ngi jël temps di calculé lu tax yàlla ak lu mu ñu bëgg a wax xam nga miyetteel bi xam nga paap mooy lan paap booy juddoo ki lay tertu ci àdduna mooy ki lay njëkk a sang mooy ki lay njëkk a tëral ci sa wetu yaay mooy ki lay njëkk a laxas mooy ki lay njëkk a muur kooku paap matoroon boobu di nga dund ba dee dootoo ko gis léegi diggante boobu ak bi ngay dee ki lay mujj a laxas ki lay mujj a sang ki lay mujj a tëral paap doo ko gis léegi diggante bi ngay judd ak bi ngay dee
pap ko gis jappal ne mbokku mataron bala mataron bobu nga munta fay ko gis jappal ne mbokam la soko doxale nonu sa aduna bi do xeb kenn do sonal kenn mais problème biñ am moy ñun dañu nek société bo xamne jappatu ñu nit ndax nitem dañuy japp nit ndax jëmmam japp nit ndax turam japp nit ndax lim ñu mëna indil motax xalé yoyu dañuy judd rek ñu japp ne ñom bokku ñu ci xalé yi joxe biye makka bokku ñu ci xalé yi am résultat ndax buñu démé école duñu jël pay nit ñi nañ def ndank xalé kérok bu mu juddoo la indi wërseuk ci kër gi ndax kérok la yok wa kër gi ben nit légui nak am nañ problème ndax téléphone daf ñoo bét Facebook bétuñ YouTube bétuñ tubaab bi bam koy def ak ñun boole wuñu ci ñun nak ñu xey rek dugg ci non lañ ci duggé xamuñu ñun ci luñ dugg lan la ñu jël ko diko foyé donc message bobu lay lancer parents yi képp ku ci jur doom diko neub bis bo dé di nga wax yalla lu tax nakoy neub képp ku ci jur doom bayiko mi taxawal ci mbedd mi nan ab dof la wala li la wala yow yaay dof bu mag bi yow lañ wara japp yew la ci biir neeg ba boto genn ngeen bal ma nak parce que lool rek la bëgg wax c'est très intéressant et puis Charles c'est dafa dem ba